asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di bëggee di leen nuyu di leen ziar di leen wax bienvenue dans une nouvelle vidéo ba gars yi tey vidéo tey nag damay wax pack yi di ñëw semaine prochaine voilà léegi boo bëggee xam pack yi di ñëw seetaan vidéo bu mu jeex ak te tam bul fàtte like partage abonné donc gars yi mën nañ dem ndax loolu mooy tax ngeen remercier ma loolu lay xam ne yéen vidéo intéressé na voilà léegi pack bi premier bi mooy éto bi ngeen gis nii bi moom ñëpp xam nañ ne moom gëm naa day ñëw te day ñëw sax lundi suba incha allah dina ñëw léegi joueurs yi ngeen gis nii potentiellement mooy joueurs yi mu nar a àndale et tout voilà donc gars yi bu dee yor ngeen ay pièces dajale leen ko et tout voilà léegi pack yi nii ngeen gis nii mooy MSN bi waaw gars yi nee nañ du semaine bii lay ñëw mais peut-être après semaine boobu mais xaar leen ko moom ak pack Zidane bii nii Pogba yii nii yëpp semaine yii di ñëw moom incha allah dina ñëw et tout voilà. léegi pack bi ngeen gis ni mooy pack Chris ak Haaland bii di ñëw et tout voilà bi moom jeudi incha allah xaar leen ko jeudi bii nii xaar leen ko jeudi incha allah day ñëw POT pack mooy pack de la semaine jeudi normal et tout voilà léegi gars yi chaque vidéo fin bi lii laay def comme ça benn challenge léegi wax leen mu ñetti joueurs yi yenn joueurs la et tout voilà bala nga trouvé voilà naa leen jox benn compte efootball bu baax sax bu baax gars yi voilà il suffit ngeen dem sama compte Instagram bi ngeen di gis nii ngeen dem foofu ngeen suivre ma ngeen message ma capture mooy ñetti joueurs yi et tout léegi naa leen jox compte voilà jaaj